أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، ورضي الله تعالى عن شيخنا ووسيلتنا الشيخ أحمد الخديم، نفعنا الله ببركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, waa Tayssir TV ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen indil naafilek tey jii mu di guddik juróom-benneel gi, di ko jële ci téereb sëriñ Suhaybu Mbàkke radiyallahu anhu bi ñuy wax quratul ayni. naafile gi tey ñaari rakkaa la. rakkaa bu ca ne faatiya benn yoon ak xul huwallahu ahad ba saar wa jeex fukki yoon ak ñaar, kon benn sëlmal lay doon. sëriñ bi wax ne loolu ku ko def mel na ne ku julli ca maqaama ibrahima junniy rakkaa, julli ca jàkkay màkka junniy rakkaa, saraxe junniy dërëm, lele junni ñu xiif, te bu ca ñaanee dees na nangu ñaanam. mel na ne it ku jox ndogu xeetu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam wépp, te bu faatoo it ñu boole ko ci ñi dee ci jihaad, te dees na ko musal ci mettitu dee, te bàmmeelam dees na ko defal mu bokk ca dëri àjjana ya, te buy dekki dana ànd ak leer gu mel ne jant bi di xeeñ gëtt gu neex, te dana tàbbi àjjana te deesu ko xisaab, te ca mbooloom yonant ya lay bokk bu ëllëgee. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.